الحمد لله الكريم زلمنا على استقالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم زلمنا على استقالي بفروض وسنن سكرت لأنه قد ساقني لوطن به نفى ما خني وغادني إلي بالتخلي من بعد ما خسب بي تخلي ka nga xam ne suñu Saliou danga la ñor ñii ni ka nga xam ne at bi lépp loo liggéey ci at bi ci bis bii nga koy def dëgg la muy bis ba nga xam ne ku si ñëwit dana see fekk maa ngi ñaan ci bàkk suñu Saliou yàlla nañ ko gën a taxawee nga jiite ko ñun ñëpp nga xam ne dinañ topp sa ginnaaw wax dëgg ci yàlla ci bisu Xelcom bii te Xelcom dama la si sant bu baax a baax a baax ndax liggéey Xelcom moom nga xam ne mooy liggéey Sëñ Saliou dëgg-dëgg man yaa ma si dugal moo tax Sëñ Moustapha dama lay sant bu baax a baax a baax nga ñëw juróom-ñetti at loolu da nga ko jaay sax ñu ngi ci 9e édition mais juróom-ñetti yëpp ñëw na mi temps yëpp fekke naa ko juróom-ñetti yëpp ñëw na ba pare amul it juróom-ñetti at yi amul benn at moo xamante ni xanaa soxna maam Fatou mi nga xamante ni nee naa ko yaay bàjjanu daay mais amul fu kooku soxna soosu jàllee lim ciy jëf amul kenn ku ko ciy jëf amul de Moustapha sama xarit loolu daa mat a seere li mu seere dane amul benn daayira bu mu bokk bu dul ak kiyaas assumé ko di ko wax fu nekk daa wax na ko kon ambassadeur la ñuy ñaan suñu borom yokku say garaat yokku sa xéewal ndax ñun bàyyiwuñu xel kenn loolu na leer ñun Sëñ Tuubaa la ñuy jàppe nit Sëñ Tuubaa la ñuy bàyyi man dama laa jàpp ko Sëñ Tuubaa مجذوبا إليك منك بك عليك ورديت عنك مفوضا مسلما إليك أمري مهاجرا بما لديك ثم إليك لا إله سواك قد سرت لما لم أجد سرواك jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa bi def lu jar jaajëf moo waral nu nan jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf comme nin ko baaxoo defee at mu jot bu Xelcom egsee Mawahibou Akyas di ci am taxawaay bu am solo ren jii noonu lañ ko defee ci fàggu ay xéewal yu bari ci miskit ndox ba ci café ba ci ay jus ak mbooleem loo xam ne ab taalibe dina koy tëwoo ca tool yi fàggoon nañ ci ab lim bu takkoo takku ba ci sax gasoil bi nga xam ne taalibe yi dañ koy tëwoo ca tool ya fàggoon nañ ci moom it ab lim bu baree bari ngir yóbbu ko ci dëkk bu sell boobalee di Xelcom nin koy defee at mu jot liggéey bi ñu tàmbali ko àjjuma ci wàllu beñe yi ak jus yi ak yeneen yu ni mel ci samedi ji ñu xëy dajale mbooleem bagage yi dajaloo waaj ngir jubali dëkk bu sell boobale di Xelcom départ bi ñi ngi ko amale kër soxna Astou Mbàkke bintu Serigne Cheikh Mbàkke Mahmoudan ci guy siyaare foofale ca Mbal def ab convoi mbooleem oto yi rangaloo butal dëkk bu sell boobale di Xelcom jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa bi def lu jar jaajëf moo waral nu nan jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa bi def lu jar jaajëf moo waral nu nan jaajëf Sëriñ Saliou jaajëf moom mi tax tey nu am xéewalo gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo mooy doonay Seyxuna al Xaadimu
kokki jaar jeewaloo moonu te xayni ay yeefaroo moonu te jooy bana way waloo moonu te xayni ay yeefaroo moonu te jooy bana way waloo masta mooy lii di yoon waw xadim masta tooñ masta juum fa waloo mooy xiyaasun lana qutbuna mooy mbégum gaay nan jébbuloo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombuloo waa tey xaay tey bég nañoo nguur gi fal nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jénguloo noppi geek maandu geek sàmmu gi noppi gi teewula yewuloo tarbiyaak jàngaleek yar ci diine yaa ko dey gaayilan ya ñaaloo ajjuma bis bu màgg ba gannaaw fajar la sang ba julli ba doo weddu suba na mak jublu penku ba boobee la bu yàlla yebal malaaka ya ma ne mu jël ruuxam gu sell gam xamul gu mel ni moom ca dend ba malaaka maa ngay naaw di wey waa asamaan ya naa ko cey leer gi nga àndal moo këy xanaa imaam bu màgg ba guddi ga nag la soora siiw guddi ga nag la doora siiw xibaar ba tas ci mépp réew ma mel ni dobu ma tayeew maak bépp donga bum fi ba ñun ñëpp mujj mel ni liir boo xam ne ak dundam ci weer la tollu nday jaxay ko weer mu yuuxu ek te tawa ba julli di ñëpp a ngi sëngeem muy di ñëpp mu julum ñeneen ñi sax ñëpp a ngi yem sa baax gi ak li nga fi ba ñi a ngi jooy ñi a ngi tëb adduna bépp maase rëb jël ya jib si kar sa jib ku nekk naan way sang ba koo gis mu naa la doy na waar du mën a sax wax ju leer xolam ba fees xelam ma réer mu dal di jàll buntu ba nanu xalam ngeen ji mindeef ay bay saal dellu xalam man ji mindeef kon xëy na nun nu mën a giif nan dal te ba sun dënn ba waa ahlu bar sax kenn desul ñëpp nga jug di tatagal borom njuul ak njàppundal Seex Saalihun xalifa ba daa mel ni maa ngi lay jineer ay bay saal daa mel ni maa ngi lay jineer ngay saafante ngeen jinaar ak xaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba ña ngi lay jotal seeni ngërëm te naa la yow yaay ndam li nga liggéey rek doy na ndam lislaam bi jël nga raaya ba waxal kanam tàndarma ya tapp nga sangub xawsu ya ndamul ci mboolem pàkk ya leeral te yaatal xutbu ba tapp nga koog liggéey na lool bu ëllëgee bañ di ko jal ñëpp a jaxaj ba sax ñu dul ñagam boom bu tedd ba ku deeti sàkkuluy sarax ngir xam bu wér ni mbir mu nax day bëgg a xew te dunu nax ci yàlla buur bu màgg ba ku deet ci gaayu baax ya fi newoon daa dajaloo ci yow sëriñ Saaliw doomi Xawsu ba lii lee waral ay Baay Saal lii lee waral ku la rawoon ci yàlla mbaa ci sun yonen mbaa ci sëriñ bu mag ba woon yow seenatul sa pënd ba téere borom bi jooy na la téere borom bi jooy na la téere borom bi jooy na la ngir xam ni kenn duutu la mukk ci moom seedel na la ni raw nga jël nga raaya ba sunnas yonen bi moom itam jooy na la ngir xam ni du am
ku mel ni yow ci kanamam ci yee salaat ak saytu ba xasida yaa ngi jooya ñoom xasida yaa ngi jooya ñoom ku leen di fonkate kayem di jox ñu koy joo kayim lu xel dajul ngoon ak suba tarbiya jooy na neena wooy tarbiya jooy na neena wooy fu may jëleeti sang buy defaru nit bañ leen di roy ci jaamu ak ci jàngu ba xel ko ma Tuuba njàppundal ndookaala gën ak njibigel ngeejaan gota xabbaan jul ak nga bu jooy nañ sang ba say jikko moo di alxuraan say jikko moo di alxuraan kuy jéema xuus geeñ bambulaan yendu di dem ak di fanaan du tax mu jot asaka ba adduna ji boo fi maas foofu nga jëm itam sa maas du yombu foofa ndax sa saas yombu tam yow sang bi bu yàlla nag ñu fayal suñ waaja foot suñ raggi xol yow mi nga xam ni yaa amal lépp lu am ci dend ba bu yàlla yow ñoo ngi lay dagaan xaboom ba moom nay walangaan leera ngëm kulla samaan ci barke sur yonente ba njaboot gi góor ki jigéen yàlla na yàlla sàmmu leen def leen mbar ci diine yeen yu kenn manul ci saytu ba taawam ba Seex Ahmadu yal na yan bu diis ba mujju mel ne mbaxanaam ba mu matal mébéti baay bu tedd ba Seex Mustafa gaynde ga cam yal na ko yàlla may ndam yàggal ko bam def mébétam ci diine jeeg tariixa ba Sëriñ Basiiru Mbàkke moom yàlla na dem bañ di ko yéem ci guddu fan ak may góom ci barke sun wasiila ba Sëñ Jiile Mbàkke yàlla na dem ba ñépp yéem ko ci mayam tem guddu fan te wéritam ci barke sun yonente ba Seex Murtada yàlla na am Seex Murtada yàlla na am fa buuri buuri ay ngërëm wérgi yaram ak guddu fan ak mayu jéggi dayo ba bu yàlla ñun dongaam itam yàlla na ñu may ay ndami ndam ci sëñ bu mag bi waajuram ëllëg ca bis bu mujj ba ku ne ci ñoom na ami koom yu yaate lew te doon borom ngërëm yàlla sun borom te yàgg lool ci dend ba innal muna sayxi fii kafay ki sabitatun lii tax ba luñ soxla daw ñëw sëñ bi noo ngeeti képp ci ñun na nga faj aajoom ca faj ga ca war ba saa yu delloo seeni kër dootuñu tayeeti ku ñëw di sakku si xam-xam minu loo mi ku moo nga duy ndabam ba mu fees ba dootu laaj seeti awale nga seex si yoon wu mag ba sëñ bi awoon képp ci ñoom dem na xel koom wuj fa astuuti baraana ab pataron bu mus la génn këram xuus na ci xaaxaam bi tey yaa xam ni ngay woote baraana ab pataron bu mus la génn këram xuus na ci xaaxaam bi tey yaa xam ni ngay woote léeg-léeg nga gis ku ci mar léeg-léeg nga gis ku tilim te lii doon lu ñu miin bi saabu ngay foote ku nekk yow paaka mbaa ngóobaan akub bidongam ba paaya daa dam ya sax ak paaya daa yoote. bi ñu egsee Xelkom wër nañu mbooleem daara yi fu ci nekk ñu yóbbu fa xéewal yu bari saafonte ak jëruñ jëfa sëriñ bi teg weccante ak moom ay kàddu mu ñaanal leen ñu jàll ci jeneen daara. ma del seeti jooy saa waaja saab sang saab sëriñ boom nga boo Xelkom ka jar jooy ba xottiku jugal way ka fees sab xol bare mbat ba sax leneen lu dul moom amul fum dem ci sab xol te sant ko wayal waajate yow mi nga nekk ku réer ku bon ku ñàkk boromam booye boo sax ci bëgg ko dana way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji dana wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mba mu mel ni moom nga nekk di ab dongam li lee màgg seetlu ko damay maasiyal tey yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mahwa turam ku ne xam na ko awaay Mbàkke yaa weetal nun noo ngi weeta weet sa dem gile mooy mbas kuy julli loolu yëg na ko
dañoo mujj mel ni lii bu yaayam ja xëy ni mes mu dëkke di jooy kenn munta nax ba mu bàyyi ko sëriñ saali woo baay sëriñ saali woo baay sëriñ saali woo baay ci ñun ñi teew na ndey xanaa misaal rek la ko def daal ci xamle ko li tax duñ le miis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñépp ni way fuñ jëm balaa yàgg wax nu ko sëriñ saali woy koog nun sëriñ saali woy koog nun fu nuy jëm fu mel ni moom gannaawam du am moo xan mu joojale jàpp ko bisam booba mooy ab bis budul fel ci xel yi mukk kew ko dajel muy jooy ca kaw yàlla xam na ko demam geeg demub yonen ba ñoo bokk menn mbir sëriñ Bamba tey ji daal lañuy doo ñàkk ko na saaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom lañuy jaamu dub yonen Abubakar xamle ko na saaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom lañuy jaamu dub yonen Abubakar xamle ko kew xew na maa gis nit yu saalit di jooy ca kaw mu am waaju naa gëm leen boom bi te tudd ko mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëmun fenn tey ji yàlla kenn du fi sant ko sëriñ Abdu neene xoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem mu wiitu ko sëriñ Abdu neene xoon naka noonu Junior Lo ak mboolem ndaw yi mu àndal ci daayira bii di Mawahibou Akyas yemun rek ci séddale ay bernde biñ ñëwee it futtiku nan dugg ci tool yi jëfe ndigalul sëriñ bi comme ni ko mboolem ñu ci sëriñ bi di defee moo xam ci mbàcc mbees jëri ak dajale ngooñ sëriñ Abdu neene xoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem mu wiitu ko sëriñ Xabbaan sëriñ Fallu kiimaan dem na Xabbaana woo muyit ya nekkoon fa moom naa leen nan ngeen moy te fonk ko sëriñ Fallu kiimaan dem na Xabbaana woo muyit ya nekk fan fa moom naa leen nan ngeen moy te fonk ko sëriñ Fallu kiimaan dem na Xabbaana woo muyit ya nekkoon fa moom naa leen ngeen moy te fonk ko xanaa xamuleen man mi xanaa xamuleen man mi bu saa ndaw gi del si woon xanaa xamuleen man mi bu saa ndaw gi del si woon damay def ni yéen tarbiyu seen waaji topp ko xanaa xamuleen man mi bu saa ndaw gi del si woon damay def ni yéen tarbiyu seen waaji topp ko sëriñ Abdu Xaadir ne dee leen siyaar ko ndax dafay maye am pdf ndem amoon nga mu dolli ko sëriñ Abdu Xaadir ne dee leen siyaar ko ndax dafay maye pastef ndem amoon nga mu dolli ko sëriñ Abdu ne xoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem mu wiitu ko gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewalo mooy doonay Seyxuna Alxaadimu góor gi jaar kokki jaar jéewalo moonu tee xëy ni ay yeefaro moonu tee jooy bana way walo moonu tee xëy ni ay yeefaro moonu tee jooy bana way walo masta mooy lii di yoon waw Xaadim masta tooñ masta juum fa walo mooy xiyaasun lana
xutbuna mooy mbégum gaay nan jébbuloo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan sëñ bu mel ni nga mel yombuloo waa tariixaay tey bég nañoo nguur gi it fal nga leen semmaloo wan nga leen tey ni Seex Bamba mi diine rek moo ko ñor jénguloo noppi geek maanu geek sàmm gi noppi gi teewula yewuloo tarbiya ak jàngale ak yar ci diine yaa ko dey gaayilan ya ñaaloo ajjuma bis bu màgg ba gannaaw fajar la sang ba julli ba doo weddu suba na mak jublu penku ba boobee la bu yàlla yebal malaaka yërmande mu jël ruuxam gu sell gam xamul gu mel ni moom ca dend ba malaaka maa ngay naaw di wey waa asamaan ya naa ko cey leer gi nga àndal moo këy xanaa imaam bu màgg ba guddi ga nag la soora siiw guddi ga nag la doora siiw xibaar ba tas ci mépp réew ma mel ni dog bu ma tayeew maag bépp donga bum fi ba ñun ñëpp mujj mel ni liir boo xam ne ak dundam ci weer la tollu nday jaxay ko weer mu yuuxu ek te tawa ba julli di ñëpp a ngi sëngeem muy di ñëpp mu julum ñeneen ñi sax ñëpp a ngi yem sa baax gi ak li nga fi ba ñi a ngi jooy ñi a ngi tëb adduna bépp maase rëb jël ya jib si kar sa jib ku nekk naan ni ñu ko defee ci daara yi noonu lañ ko defee ci dal yu baree bari dal bu ci ne ñu dem fa séddale fa ay bernde ak ay xéewal yu yaatu ñu mën caa lim nag ci dal yooyu dalub Serigne Saliou Ndiaye foofee bi nu fa egsee Serigne Saliou Ndiaye dalal na leen teeru leen tatagal leen waaye it defal leen fa ay bernde yu am solo ñu weccante fa ay kaddu cant ak ngërëm ñu teewlu yooyee la kaddu doy na waar du mën a sax wax ju leer xolam ba fees xelam ma réer mu dal di jàll buntu ba nanu xalam ngeen ji mindeef ay Baay Saal dellu xalam man ji mindeef kon xëy na nun nu mën a giif nan dal te ba sun dënn ba waa ahlu bar sax kenn desul ñëpp nga jug di tatagal borom njuul ak njàppundal Seex Saalihun xalifa ba daa mel ni maa ngi lay jineer ay Baay Saal daa mel ni maa ngi lay jineer ngay saabonte ngeen jinaar ak xaadimam bu doy ba waar ci àjjanay firdawsi ba ña ngi lay jotal seeni ngërëm te naa la yow yaay ndam li nga liggéey rek doy na ndam lislaam bi jël nga raaya ba waxal kanam tàndarma ya tapp nga sangub xawsu ya ndamul ci mboolem pàkk ya leeral te yaatal xutbu ba tapp nga koog a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ne nii mooy xalifa général kulu murit noonu la ñuy nuyoo mboolem jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di wax ne rek ñi ngi waat fii ci Xelkom ngir jëmmal liggéeyub Serigne Saliou Mbacké boobu nga xamante ne nii moom la ñu fi bàyyeeloon ñu war koo taxawu waaw bu ñu war koo taxawu ñuy wax ne rek kon ñëwaat nañ Xelkom di nuyu tamit suñu sëriñ bi nga xamante ne nii mu ngi ci jataay bi di Serigne Saliou Mbacké mu Serigne Alaaji Baara mu Serigne Fallou di ko sant bu baax a baax ci taxawaayam bi nga xamante ne nii am na ko ci liggéeyub maamam bi di liggéeyub turandoom bi nga xamante ne nii at mu nekk rek mu ñëw wane ci yéeneem wane ne liggéey bi ab liggéeyam la wane ne warta seq liggéey bi kenn moom moo war a def lépp ba ku ñëw fi nga koy fekk ku dem fi nga koy bàyyi loolu nag ñi ngi koy ñaanal yàlla sunu borom ak Serigne Touba maamam mu gën koo kàttanal ba at mu jot rek mu def ci lu kawe njortam
waaw loolu nag la ñuy waxee ne maa ngi wax ci turu daayira Mawahibou Akyas mi nga xamante ne nii Moustapha Mbacké Lo ñu koy wax junior moom moo ko jiite ba at mu nekk bu Xelkom ñëwee rek mu boole waa daayira bi yëpp di ay góor ak ay jigéen ñu dajee kenn ku nekk indi sa li nga am moo xam muy dërëm moo xam muy million lu mu ci mën di doon rek yéemuñu ci dara xeebuñu ci dara ndax xam nañ ne liggéeyal Serigne Touba moo toll noonu lépp lu ci waaye def rek da nga ko war a xeeb te xam ne sëñ bi moom moo yegg foofu. ba tax na kon ñëwaat nañ Xelkom ñi ngi fii ci dalu Serigne Saliou Ndiaye wax dëgg yàlla indi ay berne yoo xamante ne nii yaakaar naa ñaari fan ñetti fan yi yëpp ci lañ nekkoon di ko waajal ngir indi ko ci dal yi nga xamante ne nii moo nekk Xelkom fuñ ci mën a dem fu nekk rek ñu dem fa fexe ba ñu jot ci seen wàll yaakaar naa loolu moo ñu fi dajale woon ñuy wax ne liggéey bi mi ngi noonu waxtu wu nekk ñi ngi ci gën a jàjjuwaat ñi ngi ci gën a wanewaat suñu pasteef ngir fësal suñu bëgg Serigne Saliou ngir fësal suñu bëgg Serigne Touba moom mi nga xamante ne nii moo ñu boole woon ak Serigne Saliou mu féete ñu fu ne te ba fii may waxee yow nii bàyyeegunu ndax ab liggéeyam fu ñu toll ñi ngi gis ab liggéeyam ci ñun ndawi Touba yi yaakaar naa Serigne Saliou def na ci ñun loo xamante ne nii moo xam kum doonoon sa sëriñ ak kum nekkul woon sa sëriñ jot nga ci sa wàll xam nga fi mu la féete woon ba tax na yi tamit ñu nit ñu delloowaat ko cofeel googu bëgg ko bëgg goo xamante ne nii du lu ñuy wax ci ay làmmiñ waaye lu ñuy jëf la ba saa su ne jëwrinam ji fi nekk muy Serigne Cheikh Saliou ñu di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér waxtu wu nekk rek ñu koy wan ne ko bëgg guñ bëggoon waajuram wa rek moom it bëgg nañ ko bëgg gu toll noonu kon daal ba tax na ñi ngi jàjjiwaat mboolem murit yëpp ñi nga xamante ne nii ñi ngi ci liggéey bi ñu gën a góorgóorluwaat gën a jàppaat xam ne liggéey bi moom du jeex te waxtu wu nekk dafa war a jëm kanam yaakaar naa Porokhane Xelkom ji ni ñu koy defee chaque année mooy bu Xelkom ñëwee ñu ñëw Xelkom indi fi ay teraanga indi fi ay berne waaye bu jàllee yi tamit ñu amaat beneen liggéey bu ñu sasoo boo xamante ne nii bu ñu ñor la mooy bagage yi donga yi nga xamante ne nii dañ koy yóbbul Serigne Cheikh Saliou moo xam lépp lu donga yi di yittewoo ca daara ji moo xam muy ay matelas moo xam muy ay bassan moo xam muy ay ventilateur moo xam muy ceeb moo xam muy lépp loo xamante ne nii donga yi nga xam ne ñi ngi ci daara yi Serigne Cheikh Saliou yi dañ koy yittewoo rek ñu fas yéene koo dajale dem jébbal ko Serigne bi ngir barkeeloo ko ci liggéeyam boobu nga xamante ne nii moom la ko fi waajuram bu baax bi bàyyee woon kon liggéey boobu yi tamit nañu xam ne ci fan yi incha allah danañ ko yóbbul Serigne bi jébbal ko ñun taalibe Serigne Touba yi rek lañ gis ci àdduna bi foo nu fekk yittee Serigne bi gënal ñu suñu yittee bopp loolu nag ndimbalul Serigne Touba képp la ndimbalul Serigne Touba dong la kenn forcé wuñu ko kenn néewuñu par force ngeen liggéey ko kenn néewuñu mënut a ñàkk kon yaakaar naa bu ñu demee ba jël suñu yitte jëpp def ko ci liggéeyal Serigne Touba def ko ci liggéeyal Serigne Saliou loolu ndimbal mun gën a koo féete kaw kon nañ ci gën a góorgóorluwaat suñ taalibe gi nañ ci gën a góorgóorluwaat bu ñu ko dara yàqal asalaamaaleykum wa rahmatullah ñuy sant mbooloo mi yëpp ñi ñu fekk si ci tool yi barab bi ñoo ngi koy bëgg a miin ndax ñoo ngi ci juróom-ñeenti at yuñ fiy ñëw dal bi lañ daan njëkke ndax soññ gum ñu soññ moom Saliou Ndiaye ci liggéeyub Xelkom niñ fi war a dikkee kon suñ fiy dikk ba mu doon juróom-ñeenti at suñ daan jóge Xelkom dañuy xool li ñu jaayante woon ñu dajale ko seet luñ ci dolli xool lu donga di soxla lépp luy jëm ci daara ñu fàggu ko muy ay bagage yu bees tàq ñu yët ko sëriñ bi waaye am nañ ci yaakaar ne sëriñ bi nangu na ko ndax juróom benn at yi ñu ko yóbbu yëpp heure bu ñu jàkkaarloog sëriñ Cheikh yëg ci moom mbégte mu ñu jomm ba daaw bi ñuy ko tàggoo ne ko ñoo ngi ñëw pour indi la des lañ dajale woon pour dem Xelkom indil ko donga yi danañu nañ ko fekk lagan waaye teraanga jam ñu teral lagan yendoog ñun jomm nañu waaye bi ñuy jóge Touba yaakaar naa li ñu àndal ci ay oto mën na 60 véhicules te yëpp dafa si charge kon añal na am mbooloo moo tax ñuy yëkkati kàddu sant Serigne Saliou ñoo ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal Serigne Saliou nangu say jëf Mawahibou Akyas daal nañ xam ne
tey ni mu dugg see am nañ ci ak tawféex ndax dem nañ bagage yi yóbbu ko ci tool yi tasaare ko daara yi nga xamante ne nii juróom la wala juróom benn te ñu leen doon fàggul fanweeri mbana ak benn daan leen ko yóbbul bi ñu xamee ne añ bi du demit soxna Magi Saliou male dane ma nañ xayma mbiskit café suukar mburu daara ju ci nekk lan mooy tolloog mbana yéen leen daan yóbbul ñu yóbbul leen ko yaakaar naa am na daara yuñ jot a jaar am na daara yu des suñ jógee fii moom la ñuy àggale soog a wàññeeku dem Touba kon nañ xam ne première étape bi dinañ ko jeexal léegi ci kanam mais deuxième étape bi mooy que ne suñ daan yóbbul Serigne Cheikh benn camion boo xam ne bagage lay def yu ay donga di yittewoo ren dafa war a nekk ñaar wala ñett avant ñuy départ ñi ngi commencé dajale ay mbana mi ngi ñu bàyyi foofu ay bali basañ mi ngi Touba ñu bàyyi suñu àggee dañuy daal di jublu ci bagage yi donga yi kon Abdou Khadir na nga xam ne deuxième étape bi bagage yi lañ bëgg mu takk lool tañ tasacee ngërëmal Serigne Saliou ñi ci jëf nag du samay jëf damaa soññee rek waaye ay taalibey Serigne Touba ay sëti Serigne Touba ñoo génne seenu ñàq te laajuma leen ko dama leen koo yëgal ndax ñoo ne woon li ñuy def lu baax la su jotatee nañ leen ko yëgal bande annonce laay def pare ci lu ci waay jëf yaa ma woo téléphone wala nga dugal ko ci sama wér lu ci waay jëfit dinañ la ko jëfal su deseen ñu yët ko Serigne Cheikh kon ñoo ngi ñaan képp ku ci def saw ñaq yool bu fi waay am yàlla bu la ci kenn yàlla nañ fi yàgg a tase ay at yu baree ndax nag am nañ tuuti tawféex ndax dooni ndaw ba pare mën a jël saw ñaq jox sëriñ bi ñëw ci tool yi yendu fi ñenn ñu jógee Dakar ñenn ñu yónneen dëkk wax dëgg fa yàlla xol yi sedd na soxna Fatma Diop ñiitu Mawahibou Akyas jigéen ñi santal ñu jigéen ñëpp parce que liggéey bi nañ ko bëggee woon defe ngeen ko noonu kon yàlla na leen yàlla fay lépp lu fi nit indi ci soxla man de maa ngi dogu ci Serigne Saliou Mbacke ak suñu sang bii toog sëñ Abdou Khafour Mbacke nga ñaanal ni bu baax mu sa cee ngërëmal Serigne Saliou Mbacke loolu képp lañ ci soxlawuñ ci leen kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah foofu la ñuy daanee la kàddu yi ñoo ngi sant daal mbooloo mépp di leen gërëm di leen ñaanal yàlla na Serigne bi def ay xéewal yàlla nañu Serigne bi jàppale tañ gën a góorgóorlu wasalaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke mi ngi nii ci sama ginnaaw juróom-ñeenti at yi ñuy ñëw xel comme yëpp mooy jiite mbooloo mi ñu lay ñaanal Mbàkke nga yàgg fi lool te wér jërë ngeen jëf ñoo ngi sant ñëpp di baalu àq ñëpp. kon ñu jël kaddu gi jébbal ko Serigne Saliou Mbacke ni ko Moustapha Signor waxee rek at mu jot mu jiitu takk laxasaayam gi ngir turandoom wa Serigne Saliou Mbacke kon ñu teewlu Serigne bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Saliou Mbacke nee na asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin. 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 ñoo ngi sant yàlla bu baax. noo ngi sant yàlla bu baax. moom mi nu mayoon daaw. moom mi nu mayoon daaw. ñu teew fii. ñu teew ci béréb bii. te ñu ñaanoon ko itam. te nu ñaanoon ko itam. ne ko bu déwénee. ne ko bu déwénee. nanu toogaat fii. nanu toogaat fii. mu defal nu ko. mu defal nu ko. noo ngi koy ñaanaat. kon noo ngi koy ñaanaat suñu boroom. déwénee. bu déwénee. kenn bañ a manqué. yàlla bu kenn manqué. te xéewal yëpp gën a yokk. te xéewal yëpp yàlla na gën a yokk. ba liggéey bi ñëwaat. ba liggéey bi ñëwaat. nu ànd ñëwaat fii. nu ànd nun ñëpp ñëwaat fii. ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax. noo ngi sant Serigne Touba bu baax. noo ngi nuyu mbooloo mi yëpp. di jiital ci nuyoo bi. Serigne Abdou Khafour. moom Serigne Omar. moom Serigne Modou Mamoun ñàkk bàkkaar. nga xam ni. waxuma la sax sunu maam ya. waxuma la sunu maam ya de. muy sunu maam Serigne Modou Mamoun. ak Cheikh Mouhamadul Fadal. waaye waajuram di Serigne Omar rek. ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Fallilu. benn lañu woon. kon bu yàlla dogalee ñu daje fii. kon bu yàlla dogalee ñu daje fii. loolu tawféex la. loolu day tawféex la. sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax. tey jéggalu itam. xam nañ ne yaa ngi woon ci yoon ngir waaj a dellu. xam nañ ni yaa ngi woon ci yoon wi ngir waajal dellu. waaye sag pëseef. ak bëgg lu baax. ak mbokk. moo la fi téye. kon noo ngi jéggalu jotaay bi bu baax.
di nuyu Serigne Saliou Ndiaye mi nga xam ne. noo ngi nuyu Alaaji Saliou Ndiaye mi nga xam ni. moom la ñu fekk si fii. moom la ñu fekk si fii ci Xelkom. ci këram gi ñu Xelkom. fekk ko ci këram gii ci Xelkom. ndax li tax du mën a dal. li tax du ma ne ab dal nag. dal foo nërta yàgg la. dal foo nërta yàgg lay doon de. waaye foo xam ne moom. waaye foo xam ni. soo fi jógee sax. soo fi jógee sax. sa xel du ci jóg. sa xel du ci jóg. loolu kër lay doon. loolu kër laa ko tudde man. waaye du ab dal. waaye loolu du ab dal. di nuyu mbooloo mi ma àndal. di nuyu mbooloo mi ma àndal ñëpp. di jiital ci nuyoo boobu. di jiital ci nuyoo boobu. Cheikh Moustapha Signor Lo. ak ñi ma àndal ñëpp. ak mbooloo mi mu àndal mépp. di góor di jigéen. kaddu yi du gudd. kaddu yi du gudd de. kaddu yi sant la rek. kaddu yi sant rek la. ak soññee. ak soññee. soññee gi ci jullit yëpp la jëm. soññee gi ci jullit yi yëpp la jëm. rawatina taalibe yi. ni ko Moustapha waxee léegi rek. ni ko Moustapha Signor Lo waxee léegi rek. première étape bi jàll na. première étape bi jàll na. muy mbàccum Xelkom. waaye bi ci topp. waaye bi ci topp. wala yi ci topp. wala yi ci topp. mooy ci diir bu gàtt. mooy ci diir bu gàtt. incha allahu rabbi. fas nañ yéene dajale bagage yoo xam ni. mosuñoo dajale lu tol noonu de. ngir yët ko sëriñ bi. ndax ni ko Moustapha Signor Lo waxee. xam na ni sëriñ bi lépp ko yitteel. xam na ni sëriñ bi lépp moo koy teel. waaye bagage yooyu moom. waaye bagage yooyu moom. am nañ firnde ni. yitteem la. yittee sëriñ bi la. ndax am na ci at moo xam ni. ndax am na ci at moo xam ni. biñ ko fekkee Touba Darou Khoudoss. biñ ko fekkee Touba Darou Khoudoss. indi ay matelas. indi ay matelas. ak ay basang. daf nañu dey. damaa am daara ju bees. damaa am daara ju bees. maa ngi doon bëgg a yónnee. ngir wut ay matelas. ak ay basang. yéen sax ngeen indil ma ko. te loolu doy na firnde. te loolu doy na firnde. wax na ni Serigne Touba nee na. wax na ni Serigne Touba nee na. te muy lu yenu maanaa itam. te muy lu yenu maanaa itam. addiye lépp baax na. addiye lépp baax na. waaye ji ca gën nag. waaye ji ca gën nag. mooy ji nga fekk sëñ bi yittewoo. waaye ji nga xam ni da ngaa fekk sëriñ bi yittewoo ko. addiye jooju moo gën a gaaw. addiye jooju moo gën a gaaw. kon nañ ci farlu bu baax. kon nag addiye ji nañ ci farlu bu baax a baax. lu waay jëfoon ci lii. lu waay jëfoon ci lii day. na nga ko fàtte. na nga ko fàtte. ku jëfagutoon itam. ku jëfati nuwat itam. na nga takkuwaat. ngir jëf ca loolee. ndax ñun kat ñoo joxe suñu bopp. ndax ñun dey murit ñoo joxe suñu bopp de. te boobu amagunu alal. te boobu amagunu alal. kon bu nu alal ji dabee. ngalla nanu sàmm suñu kàddu. ba bi nga xam ni Serigne Touba soxla na ko. ba bu ko Serigne Touba soxlaa rek. bu nu saytaane fëx. ban ciy xel yaar. ndax lii du dara de. ay jumtukaayu adduna la rek. wërsëg nag. ak muur bokkunu de. wërsëg mooy li nga am. li nga muurloo nag. mooy li nga def ci lu baax. mu jiitu la ëllëg. wa maa tuxaddimoo li anfusikum min xayri tajidoo indallaahi. kon boo liggéey de. lépp lu waay am foofee de. daa fekk fii nga ko fàggoo ci àddina. mu jiitu la foofee ci àllaaxira. te lépp loo xam ni waaye da koy am ëllëg. mu jaar ci Serigne Touba. mooy gën a woom lu jaarul ci sëriñ bi. kon mbokk taalibe yi ñoo ngi leen ci soññi bu baax. Serigne Saliou Ndiaye ñoo ngi lay sant bu baax. man dey mënumaa wax ci yow. ndax dañoo bokk lépp. nga teg ma foo xam ni. xam naa ni du sama jikko. du lu ma la defal itam. waaye tur wi nga xam ni moom la ñu bokk. ak sëriñ bi ñu bokk. xam naa ni moo tax nga jàpp ma. wasalaamualeykum wa rahmatullah. lu waay bëgg na ko ci fas sëriñ bi ñaas. nan ci dugal aajo yëpp tool yi attan na ko sëñ Saliou. amin ya rabbal alamin. cee njabootu Daaru Salaam bu ngeen ñaanee rek sëñ Saliou bég na de. amin ya rabbal alamin. allahumma amin. waaw mooy ak yaas yàlla na ngeen fi teewaat déwén. amin ya rabbal alamin. allahumma amin.